أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. بوكي سيدنا غنوي سنت برام سبحانه وتعالى جنت صلى الله تعالى عليه وآله وسلم يكون سين درس بي إنكم من سلسلة الدروس اليومية جبت من يكون من فضل الصيام والتطوع من غير بني كتي كور كور الناس على ورا كور كور شوالو يا كنا سين فاتل كتي درس من جفوا من تهون جاريس في جانتي حديث وقام صحيح من بخاري ومسلم رحمة الله عليهما صحابي بمثل أبي هريرة رضي الله تعالى عنهما كسر بنيتي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وحنا يا الله سبحانه وتعالى وحنا لكل عمل ابن آدم له إلا الصوم ne dooma arama jëfam lépp moo ko moom bam des koor koor moom yàlla ne fa innahu li man yàlla subhanahu wa taala koor moom maa ko moom maa ko jagoo wa ana ajzi bi man maa koy faytam dooma arama lépp lu jëf ci lu baax moo ko moom bam des koor koor moom man yàlla ko defal te may tam maa koy fay wa siyaamu junna mu teg ci na koor ak kala boo xam ne day fegal nit ki safara daf koy fegal safara am nañu ko firinoon am nañu ko firinoon ne pakk la boo xam ne day fegal nit ki bakkaar day fegal nit ki mooy yàlla ndax li nga xam ne mooy yëngal xarisa aljinsia wala mooy yëngal bànneex ci doomu aadama loolu daf ci bokk lekk ak naan waaye saa yoo xiifee wala nga mara te bokk na ci li waral loolu mooy ak koor day gis ne fi bànneex jaar ba yëngal day tëju te su boobaa su fekkee sa bànneex dafa taxaw wala mu néew doole lool pour nga mën a moy yàlla dana jafe moo tax bokk na ci li gën a mën a dimbali nit ki ba mu mën a xeex ak bànneexam ba mu mën a not bànneexam muy koor moo tax ci hadis bi yëpp bu nekk ci Bukhari Muslim rahmatullah alayhima yonte bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne yéen ndaw ñi ku ci mat góor yi sa bopp ak góor takkal jabar soo bu fekkee am nga loo ko yore te man koo yore su fekkee ne nag mën loo ko amagu la mayon yoo mën a yore jabar nee na ngay dimbalikoo koor ndax koor danay wàññi bànneex bu góor day yëg jëm ci jigéen kon koor mën na dimbali nit lool ci not bakkanam ak xeex ak bakkanam ak itam sëri ak mooy yàlla loolu moo tax yonte sans ne wa siyaamu junna koor pakk la boo xam ne day dox diggante nit ki ak bakkaar te képp koo xam ne ñàkk nga bakkoon say bakkaar néew mën nañuy wax ni am nga jaar nga aw yi woon wala suuba nga aw yi woon pour dem aljanna ndax bokk li gën a am li gën a rëy ci lu yóbbu nit safara mooy ay bakkaar yu bëri sa bakkar bu niwe am na yaakaar ci ñoo da nga dem aljanna mais fa in kana yowmu sawmu ahadikum mu ne kenn ci yéen su amee bis boo xam ne daf koo koor fala yarfus wala yasxob nee na bu mu caaxaan bu mu def ay mbuusóor bu mu dugg ci ay gijaawaari te bu mu nekk na wax waxi caaxaan bu mu nekk wax mu wax ju bëri na téyel a meñam na téy ay cëram ci mooy yàlla téyel a meñam ci wax ju bëri ak ay caaxaan mine fa in saabahu ahadun aw xaatalahu faliqul ni saaim su fekkee kenn dafa ngee di ko kuraas wala mu di ko cokkaas bëgg a xuloo bu wala bëgg a joteeg moom wala bëgg koy waxloo na ko wax ne ko damaa oor damaa oor damaa oor lu muy tekki mooy bëggumaa dugg ci li yàq sama koor gi te ay mbuusóor ak ay caaxaan ak ay fo bokk na ci li mën a yàq koor koor dafa bokk ci li koy yàq am na li koy yàq loo xam ne nii xaqiqii la am na ci loo xam ne maanawii la xaqiqi mooy lu mel ni ki muftiraata soow yi ñu xam muy lekk ak naan ak sëy waaye muftiraata maana yi bokk na ci toggoo ay bakkaar wala dugg ci ay gijaaw wala ay njaaxum loolu moo tax mais su fekkee da ngaa oor nit ñëw di la bëgg la wax loo wala bëgg laa xul wala bëgg laa dugg loo ci ay caaxaan ne ko indi saa yi damaa koor te bëgg maa yàq sama oor yow di sans wax ne ci hadis bi yërëm ni képp koo xam ne ak kooram am ñàkka lekk ma naanam teew koy wax bon teew koy jëfi bon na xam ne ni kooram nga amut ci luyut xiif ak mara kon muy tekki mooy oorut kon koor ni gémmiñ gi ooree ci lekk ak naan
ciri oré ko ci baña bané wax ci walu sey non la ciri yépp wara bokk oré tam ci moy yalla luko moy nga xana khifa mar do ngi defa orot min wala sey nafsi bi di la khaluf fam as-sa'im ati wa ati ati wa inna allah min rih al-misk dama ngi gën ci bur bi nga xana sama bakkan ngi ci loxom xeyna gem ni ko or neena mom mu gëna tey mo gëna neex fa yalla ci xagn ak lañ ko lañu miski lañ ko lañu miski ñu xam lañ ko lañ xam ni amul lenn lu melni mom ci xagn gu neex lu muy neex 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 na xagn ak gem ni ko or at ye wa inda allah ina xagn ak gem ni ko or mo gëna neex mo gëna bonni mo gëna am doole fuuf yoon xagn lañ ko miski fa yalla kon muy wone moy koor am na ngeen lool non sax sabab ni ñeen ci fuqaha wi da wax ne sib nañ ci ko or muy socc ngir bañ genn xagn bu neex gog nga xamni ni muy genn ci gemi ñam mo or min al sa'i farhatani yafrahu yafrahuma ni ay or am na ñaari mbikt yo xamni ñu koy xaar yo xamni dana content ben wi ila afsar fariha so ko re ba dog jël nga dog di nga content ci dog gi nga dog wa ila laqi rabbuhu fariha bi sawmihi bo de yak sa borom mom lay fay di nga content do ci sa ko ak nga xam mom la yalla fay kon ñaar content yi mu ngi xaar kep ko or ana ku leer hadith bi ak ñu lambo lepp ci ay mana yef wute yi takali ko yep yi ben bu tek ci mana yi lu muy woné moy ngeen bu reey go xana ko am nako bok ni ci gëna reey moy yalla subhanahu wa ta'ala fa innahu li na ko am ni yalla mako jago ngeen go do doyna ko yalla subhanahu wa ta'ala jël ko askane ko fa innahu li wa ana ajizi bi ne mo moko felu fam bok na ci ngeneene ñaaral go am solo go xane ko war amna ko ne wa siyamu junna ko war pak la bo xane ni ab baras no xane ni daf lay fegal lepp lu bon lo xane man nga ci suu bok na ci itam mu ne ko aji or xagn gi gene ci gemi ngi neex gu mu neex mo da xal yalla xagn ak laj ko ni miski mo gëna bonni mo gëna tey fa yalla ci xagn laj ko ni miski non day woné ngéné gu ri go xamné koor amna ko bokk na ci itam mu ci ngéné go xamné koor amna ko do fi ci hadith bi lol moy ñaari mbukti yi yo xamné ñi xaar aji or ji nek ben ba moy kérok mo dok fi ci adina moy dok kooram gi non ñoom ñi ñepp xamné ben bu ci reste mo nga am solo mo ko doone fuf yoon moy kérok bu dajje ak borom subhanahu wa ta'ala muy fay jëf bari ko fay ak kooram da na ci content lol mo aji or ja kon ci buntu bi mo alif rahmatullah alayhi ñu ci do wax ci fadl siyam tatawwa moy ngi ko xane ko war ci obal yo am nako rawat na ci bis yi nga xamne suñu yoonte ali sallallahu alayhi wasallam ragne nako ci aduna bi ci am nga ne ci koor lu melni yawm ashura ak tasawwa mi jëm ñeen ci defan ak fukki ci yoro tam xalat lu melni yawm arafa lu melni salasul ayyam kul shahr lu melni al khamis wa jumaa min kul usbu' al khamis kon wal اثنين من كل اسبوع ابي سالتنا جزء الخميس جنيه كتي سمين بوتينيك ايام بيسي بوكو ريو يو خنا سونو نين تا عليه الصلاه والسلام دا نكو فرال دي اور ولا موي نياخ جيم تي كور كو كون امنا صولو لول ني خامي جيم كوي مانغ غور غور لو سي با مان تي ديف لو خنا ان غن نين جين دا ني يور غن نين فا بروم بي سبحانه وتعالى دا ني جول نكتي اك كونتانتي ريو يو نونو اخ خاي غو نيا كو غني نديك سونو بروم ay tam nek saw ci dimbali ñu bañ mëna mucc ci bakkar mucc ci moy yalla fi ci adina nek itam saw eleg nek pak bo xamne day dox sunu ñent ak safara lool lepp yalla ñu ko yalla defal ci sunu koor mo xam ñu farati wala ñu nafale la yalla nangul ñu ko te yalla bag tan sunu bakkan xeyr tan ñu mëna def ay koor yu bari yi jaamo sunu borom yalla yalla def ñu deg ak tu def ci ñu ma zalika anda bi aziz allahumma salli ala muhammad wa sallim